Assalamu alaikum internetu sen media tv ñoy leen di jaajeufal te di leen wax gene boy di abonné ci chaîne bi vidéo yi tamit gaay bu leen koy faté de leen koy aimé bu baaxa baax gaay ñi nga xam dañu bëgg dugg ci groupe whatsapp sen media da ngeen di joko ak numéro bi nga xam mom la leen di jox ni wala gaay expresso le 70 le 821 36 37 ki mom mo gérer groupe whatsapp bi wala mën ngeen joko ak mom ci whatsapp bi mom dina leen duggal ci groupe whatsapp sen media tv amna nak ño xamanteni ci commentaire yi dañ may laaj sen media lan moy livre sterling wala gaay livre sterling moy khalis bi nga xamanteni ci mo am fof ci angleterre wala mom moy khalisu angleterre comme ni mauritanie amé khalis muy ougiya gambie am sen khalisu bop muy dalasi angleterre non lan amé sen khalis muy livre sterling bi nak gaay xomo nak ba xam amna ci yenen rew budul angleterre mais dal angleterre livre sterling mom moy khalisam livre sterling gaay mo upp doole euro bo jele ben livre sterling un livre sterling comme ni ngeen koy gisse égal 1,15 euro fi jamono yi tollu ni un livre sterling tamit gaay égal 754,15 francs cfa mu nek suñ khalis sterling gaay khalis la bo xam bo am doole la mais arabie saoudite tamit gaay ñakuñu doole de wala ñomit ñu am doole lañu signé nañu champion d'afrique bi nga xamanteni ci modi mamadou lum ndiaye mom nak gaay le senegal gi porto mok fa ablé pour ben saison mi ngi non gaay mamadou lum ndiaye momit day ñam arabie saoudite bude brésilien bi nga xam moy rosé ibanez momo tamit dem na ci arabie saoudite dans as roma jaay nok fa ci som bo xam toll na ci 28,5 millions d'euros dina am nak gaay 3 millions yo xamanteni ci bonus lay doon ñom al ahli ñom edouard mendy ñom roberto firmino am nañu gan rosé ibanez la officialiser nañu ko wala gaay yeen dama len di laaj ban portier ngeen japp ni mo am dayo fim toll ni ci portier yi nga xamanteni ci ñoo disponible ci marché bi wala ci yi nga xamanteni ci real madrid mën nañ leena jot pour ñu remplacer thibaut courtois wala kan ngeen japp man mom gaay buma doon tanal real de madrid keylor navas lay tan wala keylor navas bi nga xam paris daf ko jël tek donoruma ci kom parce que mak la aja mo gëna sori ñu tek ko ci ban benn ko ablek yoyu wala gaay man navas bobu nga xamanteni ci nekkon na ci real mom lay indi wat yen nak gaay lan ngeen xalat ban portier ngeen xalat ni mo gëna jekku mo gëna jublu pour remplacer thibaut courtois bi nga xamanteni ci dafa blessé budé gaay romelu lukaku bi japp na ni ay mbokam war nañ ko conseiller mu dem ci arabie saoudite ba nga xam bëgg nañ ko parce que inter bëgg ko juventus dirigeant yi bëgg nañ ko mais supporter yi bëggun ko chelsea ba nga xamanteni ci fa la nek ñu mom ko actuellement gaay dañ ko ber ci sen camp d'entraînement bi mom lukaku mom dong mom moy entraîner d'après information yi xamanteni ci jël nañ ko ci la gazeta dello sport boudé tour préliminaire bu qualification bu ligue europa bi tay sherif dafa don jouer contre bad barisov bi nga xamanteni ci fa la sidi ban nek mais gaay tay sherif yaramam dafa tang 5 buts à 1 le door club sidi ban bi sidi ban nak gaay ben but bi nga xamanteni ci clubam di bad barisov amna ko ci match bi mom moko dougal wala mais buyam bobu tewul gaay sherif daf leena laminé door len door yu metté metti 5 buts à 1 5 buts à 1 au stamit gaay mom la adana demi sport dal di door osizek lol nak gaay tour préliminaire bu qualification conference league la ñi nga xamanteni ci ñoy turki muy club cherif ndiaye badou ndiaye ak mbay ña tay dañu tangon jeurna 5 buts à 1 lañu door osizek cherif ndiaye gaay double la def wala dafa duggal ci 58e minute bi 67e minute mu daal di def mu am penalty tek ko daal di koy door mu duggu ki nga xamanteni nak moy mbay ña mom mo duggu ci place am lolu gaay ci 86e minute bi la mom mbay ña dafa dugg ci placeu cherif ndiaye dadi def part décisive wala gaay mi ngi nonu ñom ñaari attaquant sénégalais yépp dañu décisive mbay ñang gaay xam ngeen demb la signé fof ci adana demb sport tay ñu am match mu dadi football ba paré dadi décisive ci quelques minutes yi nga xamanteni ci def nako ci match bi wala li la ko waxon niko bo démé ci turki nang fa mel né benen mbay mi muy mbay jagne bi nga xamanteni ci mom king kong toj na turki fim toll ni gaay mbay ñang tambalina part de dieu la tambalé wala ñu koy souhaiter une très bonne chance ci li nga xamanteni ci mom mo dess ci parcours bi boudé gaay Leeds United ñom jot nañu ci joru Tottenham bi nga xamanteni ci moy joru Rodon wala dañ ko fa ablé après la fa démé bo xamanteni ci ben at kessa la wala bu at bi jéxé mom Rodon da fay déllu fofu ci Tottenham gannaaw accord bi nga xamanteni ci amna ci digënté Bayern Dominique ak Tottenham pour attaquant anglais bi nga xamanteni ci moy sen capitaine muy Henry Kane nak gaay fim toll ni
mom jël la décision comme décision ba nga xam mom la jëlone rek gennu ci han wala néna dafa bëgg dem rejoindre Bayern té mom nak bëgg na dem ci num gëna gaawé bala Premier League bi di tambali parce que décision moy bu Premier League bi tambalé mom mën na changer continuer tok Tottenham yeggali li nga xamanteni ci mom moy saison bi nga nonu gaay yi mom Harry Kane ba légui mi ngi ci tanku dem ci Bayern néna nak gaay bo len moytuwul mbiri Bayern mën nako def mu gaaw lool ñu daal di jot ci Harry Kane wala Harry Kane gaay yi fim toll ni media yi ñu bindé moy jégana dem ci Bayern bu Buna Sar budé gaay digënté Chelsea ak Liverpool xam nga ñi nga xamanteni ci ñoy Liverpool ñom dañu bëggoon Romeo Lavia jour 60 bobu nak gaay Chelsea daf leen ta fekk ci di leen jaay doolé parce que Liverpool 45 millions de livres sterling la fay ci Romeo Lavia Chelsea da di ñew ci 45 millions yoyu mu yokkat yenen 3 millions de livres sterling mu nek 48 millions de livres sterling gaay Chelsea offre bobu la def ci Romeo Lavia djegi li nga xamanteni ci mom la Liverpool fayon mais gaay lolu ñi xam ñoy Liverpool da no fayu ci dossier wu moy Sky Sado bi Sky Sado gaay Chelsea amna ak mom accord ba paré Chelsea ñom ñi ngi doon waxtaan ak ñi xam ñoy Brighton waxtaan bi nak gaay yag lolu fim toll ni gaay Liverpool dafa ñew faq ci langue proposer offre ñi xamanteni ci ñoy Brighton offre bobu gaay nenañ Brighton daf ko gantal Liverpool nak nenañ fim toll ni media yi nenañ fim toll ni Liverpool paré na pour guenné 80 millions de livres sterling pour jënd Moïse Caicedo lool nak gaay bu fekke Liverpool genné nako day rombé 5 millions d'euros Chelsea bi nga xamanteni ci 75 millions de livres sterling la yémon fim toll ni gaay guerre bi ci digënté Chelsea ak Liverpool tang na jër mais Brighton ñomit dañ cey dawal jikko bandi ñom nénen ki fay le upp mom lañ koy jaay mais West Ham gaay joueur bi moy Moïse Caicedo mom West Ham daf ci am décision légui nak gaay ñom Brighton nénen na gaay gaaw nena na gaay gaaw bala dimanche wala ñom nena do bëgg mbiru Moïse Caicedo fété bor bala dimanche ñu daat koy jaay mu daal di dem yonam digënté Chelsea nak ak Liverpool nena ñom ñaar ñepp ku ci nekk di nga def benen off wala fim toll ni gaay ñi xam ñoy Brighton 100 millions de livres sterling mom lañuy xaar wala d'après information yi xamanteni ci am nañ ko Brighton gaay 100 millions de livres sterling mom le fixé prix wu Moïse Caicedo mu nekk gaay xaaliss bo xamanteni ci bu bare la budé portier ukrainien bi nga xamanteni ci Shakhtar la nékkone mu nek tribun tan yé ma ngeen ko don wax ni len Benfica de Lisbonne daf ko bëgg wala gaay finalement Benfica signé nako wala gaay Benfica signé nako mu nek portier bu bes bo xamanteni ci ñom portugais yi tek nañ ci loxo ñu jéxalé ko nak ak association bi nga xamanteni ci ñom am nañu accord ak Real Betis pour signer sen joueur bi nga xamanteni ci mom modi Raul Garcia wala gaay Raul Garcia da fay joggé té Real Betis bu ñom Youssou Sabali daali dem ci association som bi nga xamanteni ci nak mom la ko Real Betis jaayé toll na ci 6,5 millions d'euros amna nak gaay ay bonus yo xamanteni ci dina ci top té ñi nga xamanteni ci ñoy association bu ñu jaayaté Raul Garcia lu tollok 30% ci ñeug bi nga xam mom lañ ko jaayé waté lolu gaay da fay dem ci club bi nga xamanteni ci mom modi Real Betis gaay sen media TV le woy leen di abonné di aimer bu leen neexu tamit ngeen di partager